woote nañ jàmm ku ma fi déggati nga yëngu di nga xam laal nañ drapeau blanc dama ne yéen a mujjee yàqule ñun yàqule nañ ñun deele nañ nangu nañ suñu kër yi nangu suñu alal génnee ñu réew mi te waxuñu maa ngi xaar ba kenn waxati fi dama ne Jiji yéen a tooñ Pastef les patriotes dama ne Pastef les patriotes da ngeen a mun a tooñ ndax Seydina Ousmane bu yemoon ci ñun ñi du garaaw warul yabal ay kriki ñu dem ci toolu jàmbur di ko lekk di fa day lu jiit njaaga yéenay njaag lu leen sëñ bi wax am na lu mu bàyyi waaye sëñ bi ak waa kër sëñ bi nee nañ drapeau blanc yàlla yooya ca biir àll ba bu ngeen ma fi yëngalee ba ma tàmbalee ko ca Gaspard Camara ñu waroon a mel ni Dubaï ils sont pas honnêtes moo tax bu ma toogee fii dégg la ngeen di tagg naan ay magi politiciens yi fi nekkoon c'est eux qui nous ont fait des esclaves. nga la ñooy dox tànku njëkk waay paa yi ci dox tànku njëkk yal na ngeen la fañ waay na guerre bi jolli man dama yàkkamtee wax na guerre bi jolli non mais Jiji ñu naa leen sa ba pare na guerre bi jolli wóolu na guerre bi jolli na jolli fima jeex na ma ñëw fëggatu mën naa joxe tuuti de ay bal ma ne fëggatu bi bu ko fi joxe de bu ko fi joxe bu ko fi joxe ay général ma ne fëggatu bi keroog ca takkusaan nga fëggatu bi ba pare songee xale yi daxal xale yi seytaan jóg fipp ñu tuutee ñëw ngeen daal Jiji dox diggante bi kii yàqal na ma daxal seytaane bi ba pare fëggatul yow ki dox diggante bi yàqal na ma waaw fëggatul ba pare diggante bi da ngeen waroon bàyyi mu continuer defagul une semaine benn jour la normalement waroon ngeen a bàyyi bés ba bés delsi prolongation dafa dagan ci match bi tiro bi ndax bu ay nit nekkee ci réew yàgg fi lool dëgg te réew mi di ko foowe xam lu gone ya xamul ëpp nit ñi làmmiñ xam mag ñi dañoo war di wax kon bu ngeen yëkkatee ab football dëgg la bu xale yi jógee am condition mën a wax am yi ñu war a wax war koo wax waru leen woon a mbaras ay waay yëkkati leen lii coow li jugaat coow li daa war a jug na pënd bi wuri waaw koy faj waaw lu waay waxoon na ca dellu lu waay waxoon na ca yow Rama yow it adada yéenay tapote yéenay yéegal live bi ni di tapote yéenay seytaane yi na ca dellu Kolle Rama Munaas ay seytaane ngeen maa ko wax xoolal ñu ma gën ay seytaane lañ ñii gune yi Sonko yi ay yëkkatikatu safara lañ bëgg nañ ma door ay bal Munaas seytaane may dagg Kolle seytaane match bi bu jeexee nañ ma wax bu jeexul Rama seytaane ñoo ñëpp ay seytaane lañ lu ngeen wax ko sax ci seytaane yi la bokk match bi jeex na match bi jeexul ngeen wax ma xoolal Fima mooy dajjal xoolal Fima saabu Fima moom mooy dajjal moom ay cadeau lay may Fima yaay dajjal nee nañ ma bàyyi mu sedd nee nañ sadaqallahul azim nee nañ ma bàyyi mu sedd sadaqallahul azim nee nañ ma bàyyi mu sedd sama taalibe bi wóolu laal na drapeau blanc sadaqallahul azim nee nañ ma bàyyi mu sedd waaye maa ngi leen di jox ultimatum ultimatum laa leen di jox ndax réew mi liñ fi xam daa bari keppal li nga xam am yiñ mën a wax ak yiñ mënta wax dëgg la waaye bu wax jotee wax ko doy daal di jot ndax xale yi réew mi dañoo war a xam ni réew mi tëdde Marème Sall ci seytaane yi la yow yaa gën a nekk ñëpp seytaane yow mi nekk di feeñal seytaane yi man daal bu match bi jeexul rek waa xaar waaye wóolu gone yi yàgg ñu si la ñu seytaane wóolu nga ne est-ce que wala dégg non mais est-ce que bi mooy waaru mu toll sama dama ne ñu naan ko yàgg ñu xamul ñu lu xew gone yi yàgg ñu xamuñu lu xew waaye ñun ñii bu ngeen ñu ci dugalee bu soobee yàlla daañu xamal gone yi déedéet bul xamal bul waxeegul de yow ay bu ngeen moytuwul maa ngi xaar ba gis kenn taalati fi ab vidéo di am looy wax dëppoo sa potu sàmbur di am looy wax réew mi génn leen ci bañ leen duma ba léegi la ngeen ñu def yëpp ñun meruñu yóbbu ngeen suñuy njaboot te meruñu jaalewu leen ñu te meruñu laaju leen justice pour les morts te meruñu ngeen toog bëgg a wangeetu suñu kaw ndax dama ne jiji woote nañ jàmm ku ma fi déggati nga yëngu di nga xam laal nañ drapeau blanc dama ne yéen a mujjee yàqule ñun yàqule nañ ñun deele nañ nangu nañ suñu kër yi nangu suñu alal génnee ñu réew mi te waxuñu maa ngi xaar ba kenn waxati fi
dama ne Jiji Bu ngeen yéen a wax, tooñ danaa Pastef xamal les xale yi. patriotes dama ne Pastef les patriotes da ngeen a mun a tooñ ndax Seydina Ousmane bu yemoon ci ñun ñi du garaaw warul yabal ay kriki ñu dem ci toolu jàmbur di ko lekk di fa day lu jiit njaaga yéenay njaag lu leen sëñ bi wax am na lu mu bàyyi waaye sëñ bi ak waa kër sëñ bi nee nañ drapeau blanc yàlla barki yàlla ñu yooya ca biir àll ba bu ngeen ma fi yëngalee ba ma tàmbalee ko ca Gaspard Camara wàcc ci si suuf di ngeen xam baax na wala ilallah illa wasila abada non yaa seytaane barki alxuraan fu maye kado seytaane ku takkate naa fekk nga di nga xam ne lépp dëgg la ay waay déggal munaas déggal loolu allahu akbar maa ngi xaar de man paa bi wali wali yow xeexatuñu Jiji masa gin ma ne maa des ci biir di xataraayu ku ñu door yet da ngay xataraayu mel leen ma xataraayu man waxaguma dañoo gaaw a taxaw di non Jiji Diarra yow li nga yor dafa mel ni loolu dem déglu naa ko ci YouTube bi de yëg naa ngay wax ay photo foofu yooyu garaaw lañ bàyyi ba ci kanam rek. yow si yow wóolu doone ko jeex na nga naan ko ci kanam wóolu coow li jeex na non li mu yor na leer li mu yor nañ ko de mais problème bi mooy instant bi bal la boo xam ne moom bu ko nee teel fii coow lay indiwaat. non baaxul yooyu rek de dama laa commencé maa ngi ñëw de ñëwaguma de parce que bari mais mais baaxul bloqueel Sanka wala nga muté Sanka dañ yam ci arme nii ñoom xoolal dañuy siiwul de ba nga commencé lañ xam fa nga jëm ñu bàyyi mu seet. nañ ma bañ a moytu billahi nañ la ko rafetlu ba ma buñ fi yëngatuwaatee ba ma yulli leket gi ma yor ba kësam leket gi ba fëgg ba leket gi ne rajax dinañ xam fi ñu koy waxee. boo yow kay booy waay gaañu kolle may gaañu laa la wax ni nee na Jiji bu seytaane yeewu na man bu seytaane yeewoo noonu lay kontaanee nag wallaahi asim bu ma leen gisaatee ñuy def ay vidéo di ngandal di wane yàlla ju matul yàlla. Marème Sall bàyyi leen tapoté bi parce que kii nii yow Jiji nag nañ dem man ak yow ay seytaane lañ nañ dem rek bu fi woo dag jaalte nañ dem wàccee ma parce que xam naa léegi ma rëccal rek. waaw te loolu la ñuy bañ nañ dem ñu ne Kër Saalum xam na neex na mais Saalum du la bàyyi mais li neex da ngaa waroon bàyyi ñu neexal ko déedéet man dinaa taal wóolu la wóolu daal di ñëw daal di yegg gaaru koor bi sama bu fekkee da ngay taal léegi ma fay nii ma fay ñu ñëw foofu man daal dinaa cokkaas bu ma wax léegi daal déet man damay cokkaas mën na am ngeen xëy rek fekk sànni naa ay bomb ngeen yeewu rek bomb yi ak yow dañ lay surveiller comme lañ lay sur le feu yow bu taal ñu nga fa déggoo ma ne ils sont pas honnêtes moo tax bu ma toogee fii dégg la ngeen di tagg naan ay magi politiciens yi fi nekkoon c'est eux qui nous ont fait des esclaves ok Màkka dafa am pétrole def ko ci dëkkam ñun ñu am suñu pétrole joxe ko moo tax ñuy wër di yalwaan ba léegi kon bu la ñu taxaw naan ñu ay anciens écrivains ay anciens présidents on s'en bat les couilles de ces personnes là c'est des vendus man gaw ma leen ku nekk dañoo gëm la nag man gaw ma leen les anciens là ay poètes ak yu nekk Sénégal c'est des vendus man maa ko wax man ñooñu bu ñu yoroon jukkoy Ousmane Sonko kon mel na ñu ne Màkka bu yàgg ñoo jaay nday suñu dëkk bi waaye jël suñu alal yëpp jox ko ñeneen ñi ba pare taxaw fii dañuy jaay philosophe mu kiiwooy waaye yow s'emmerdez pas waaye avec vos philosophes philosophie xam nga mooy lan jël alalu Sénégal def ko biir Sénégal soppeeku ñu respecté ko muy dëgg loolu mooy dëgg. léegi nag du hypocrisie nag damay laaj rek ndax lii du hypocrisie laa di laaj wu leen ma ndax lii du hypocrisie rek yow daal sentiroo sa bopp ci dara daal instant ni gisatoo ci sa bopp mais ñeneen ñi ngi si gis seen bopp mais yow moom comme que gisatoo ci sa bopp rek kenn du am jàmm yow daal li nga ci boole ñëpp par force lii moo jikko sénégalais de da ngay toog muy neex ngay dund sahaadatu daara ni muy neex ngay am ay privilège muy neex ngay saaga nit ñi muy neex nit ñi nag dem ba bal bul bi tourné ba nit ñi commencé dund sahaadatu daara ni yow nga dund commencé dund fitnatu daara ni léegi nga ne non yow ci fitnatu daara ni bi ngay dund noonu da nga ci yóbbu si nit ñi par force lii nag égoïsme la nag
très sincèrement ay ñoom Moustapha Diakhaté pas yooyu noonu kon yéen daal da ngeen ñoo bëgg a yóbbuwaat daal fi fitnatul daaree ni déedéet yéen yéen a doon dund sahaadatu daaree ni instant bi ñun population Sénégal ñooy dund sahaadatu daaree ni yéen ngeen di dund fitnatu daaree ni léegi accepté leen seen fitnatu daaree ni googu ngeen di dund ngeen bañu ñun ñu ngi lekk ceeb ba suur ñu ngi naan ba mandi di dóor suñuy duñ ko sax suñuy ataaya yu baax di lekk suñuy kii suñuy tufe laadum def ci pomme de terre ak ay nenu baxal wax ñu ngi dund yéen nag tukkeetu leen dematu leen fenn yéen a ngi fii toog nangu nañ li nga xam ne moom moo nekk passeport diplomatique yi comme que nangu nañ passeport di ñun mosu ñoo am passeport diplomatique mais am nañoo suñu ngor di ko dund ak yéen mais nee nañ leen man ba ma leen koy wax yàgg nee naa leen nag fexe leen bu ngeen ñàkkee toog leen ñu muñandoo ko parce que ba mu naqaree da ngeen ko muñandoo woon ak ñun kon nii muñ leen ko ñun ak tamit nag Sénégal nag métti na de yow daal boo dundul sahaadatu daaree ni fitnatu daaree ni di ko dund rek yow ñëpp da nga leen a war a emporter sa fitnatu daaree ni googu nga nekk duñ ko nangu de duñ ko mas a nangu ci fitnatu daaree ni ngeen nekk te li leen yóbbee fitnatu daaree ni googu noonu dafa am ko fi nekkoon nguuram neexoon mooy ka nekk Maroc kooku nag dem na yóbbaale koppar yi nga xam ne moom la am yóbbee ko di ko dund ak njabootam yéen nag li nga xam ne mooy fitnatu bi yéen la ko bàyyil gérer seen fitnatu daaree ni ngeen bàyyil ñëw suñu sahaadatu daaree ni ngir yàlla ak yonent bi mais bu leen ci emporter kenn wóolu yaa ngi tooñ paa bi waxul dara paa bi li mu wax ci sénégalais yi yaradiku yi def yëfu yu yaradiku lay doon waxal dañoo dagg vidéo bi bëgg a manipuler les patriotes bëgg leen a dóor ci kaw li nga xam ne mooy kilifa yi ñu jël vidéo boobu nag tagg ko noonu indi ko pour patriotes yi wax ci après ñu indi nag intégralité vidéo bi ne patriotes yi ñoo tooñ duñ déglu kilifa yi nangam bëgguñu kilifa yi dañoo bëgg a jaxase kon nag yow yaa ngi bëgg a tomber ci piège bi éviter loolu piège boobu la ñu opposition bëgg a dugal dóor ñu ci kaw kilifa diine yi dagg ay vidéo 1 minute 2 minutes yoo xam day expliquer lan la jikko bi sénégalais jikko woo baaxul temps nguur Ablaye Wade nguuru Abdou Diouf nguur bee expliqué c'était en 2025 la ko doon expliqué ñu tagg ko nag dagg ci benn somb ndaw ñëw indi ko ci toile bi xam nañ ne patriote yi ñoom ku leen nangam exemple dañuy jàpp ne ñoom la ñuy waxal ñu ne nag nañ def nii pour jéem a créer zizanie sénégalais yi gis nekk carré ñii kat xam nga ay saagatu kilifa diine te fekk na dañuy fan saagawuñu kilifa diine de. gars yi arrêté nañu wala ñu continuer. matt bi jeex na. nekkal nit. jeex na damaa yor ay bal. bëgg koo yàq de. dégg non defal nga xaaral démb dégg naa la. wala yaa seytaane démb dégg naa la bul ci dugg. li nga wax dëgg la mais bul ci dugg. jeex na. Saalum xale bee ko jël PV saaga ko de Saalum benn xale ko jël PV Saalum defal ndànk Saalum mbir yi daa tàmbali mu ne sama yoon newu ñu dem jëli vidéo jamono yi vulgaire violeur waaw ba mu waxee ma tontu ñu dem dagg ci vidéo boobu di ma ci yàq lu mel ni katama ne leen dugguma ci xeex bi sama yoon newu ci talaguma réseau yi xaw ma li seen sëriñ wax xaw ma li xew ñu insister rek ma ne déet ñu insister jël ba vidéo boobu di ma ko puy ma ne leen vidéo bi xool leen date bi ak kañ laa ko wax bala ngeen may saaga yéen nag may tooñ de te bu ma ci duggee waay yu am ndaat saay dëgg la ñu continuer di ma saaga naan ma il faut ma supprimer ma ne leen compte yi ngeen may wax ma supprimer du sax sama compte faf léegi nag dem ba xale yi doon jot a saaga léegi ay pas dugg ci ma ne leen ñu ne waaw man leen d'accord léegi nag comme lekk ma ngeen bëgg maa takkal danaa niin ci bool bi laay réegu léegi nag dugg naa amatul génn de man maa ngi ci biir ripañu dama ne match bi jeex na wala ñu continuer non jeex na pour l'instant jeex na baal mu sedd non woo la nekkoon match bi dafa am ku football agul te match bi dafa war a continuer wóor lay barke alxuraan instant yi dañ ne doy na pour l'instant xam nañu dinañ ñëwaat man leen laa bëgg xaar leen lenn laa bëgg comme que ñoom ñoo ubbi woon forum dem ngeen ba ci biir conférence de presse yëpp di takarnaas yi ñoom dem nañ ba wéer armée yi ñun tamit nañ ko wéer waaw léegi man dama leen di ñaan benn affaire dama leen di ñaan léegi yéen génn leen terrain bi bàyyi ba ci biir terrain bi may daw non xam nga lu tax xam nga lu tax rumeur léegi may leen ma man damaa bëgg a rester ci biir terrain bi di daw man kese footballu ma yow dawoo léegi bàyyi leen ma yow de boo ma waxul je t'aime du ma wàcc yow moom boo ma waxul je t'aime du ma wàcc
ñëw ñibbi rek nga toog sa kër yow xam naa ne yor nga bal boo xam ne barke alquranu karim boobu yàq. waaw man dama bëggoon léegi yéen ñëpp mbasa leen léegi man may leen ma autorisation ma resté ci biir terrain bi di daw damay entraîner may leen ma daw ci biir terrain bi rek. déedéet yow. dama leen ko ñaan rek. oui ba. comme ñoom mbasa lañ yéen mbasa ngeen léegi man maa bëgg a resté ci terrain bi di supporter. saa waay ku xeex bàyyi la xeexatuma mais nga bàyyi ko yow tamit nag. ku xeex ma lu leer laa bëgg de bàyyi naa. man ñoo ma ci dugal ma ne ñoo ma ci dugal te man jotuma sax laale. léegi commentaire yi nañ bind am naa droit rester ci biir terrain bi waaw wala déet. mais da ngay toog benn place do bu la neexee tooga ci biir terrain mais bul daw bul wax bul def dara bul daw bul bal. dinaa bajantu dugg camp ak camp dinaa yëngal ba affaire yi yëngu damay daw camp ak camp lay daw. wóolu nee na jeex na. wóolu nee na jeex na. xam nga lu tax maanaam soo bëggee dara leer te leeru toon ci nit ñi suñ am na ñun am na fu ñu doon génn rek dina doy waar mais bi li ñu bëggoon mu leer. moom mii maanaam Pape Ndongo moom mii nii ci suuf nii moom mii di wax naan dama bëgg a ci biir terrain xam nga ne Jiji dafay man xam naa lu tey barke alxuraan xam naa lu tey léegi li ma bëgg xam naa la mu fa téye nekkal nit. non daa am lu leer a gudd dafa war a leer ñëpp dañ ko war a xam. bu mu leer du fi leer non waxuma fii mais sama kër laa wax man leeralewu ma. non sa kër sax laa man sa kër laa wax déedéet sa kër sax bàyyi mu sedd dama la ñëw. dama bëgg a xam rek fu sit dama bëgg a xam ñi doon def conférence de presse di jéem a menacé waate fan lañ toll. wala yàlla bàyyi de. génnaat lañ waaw wala déet génnaatuñ de. lii moo tax doo dégg sa thème de yow. sëñ bi wóolu jox na ma autorisation wóolu ne ma. lii moo tax doo dégg sa thème de. wóolu dégg nga wóolu dégg nga wóolu papa kon xaar leen ma ci kanam tuuti bu ngeen fayee man tam ma dugal ay bal damay dugal. dañuy wàcc dañuy tooñ rek ñii kii commencé gul sax dañ doon tooñ rek yow mi naan yéegal ma man xam nga ne damaa ñeme ruube. fa Sanka tamit nee na ma fa Pape Ndongo Sanka nee na fa. non kooku moom dafa bàyyi ko foofu day moom ci télé bi yow noo nga ñaa yow bi muy taxawaale ci mbedd yi ci télé bi moo nekk ci bopp bi moo tax xoolal chaque jour 2 secondes bu ne mu def vidéo bàyyi ko problème bopp kon koj leen ma li ma soxla nag mooy dee leen dagg rek di envoyé léegi bu ci kenn duggati man kese la maa nekk ci biir terrain bi mais man maa yor de loolu neex na de yow génn si yow Ibaadu yow génn si yow Ibaadu génn si yow xam nga fii daa koy wax ci kaw live bi gis nga genre la guerrière yi ku leen dakk da ngay tëdd ba guddi ñu jote ak yow xam nga diggante 3 heures 4 heures du matin sedd bu métti boobu billaahi mu nangu say yére génne la caleçon ci mbedd mi ca biti na la ca xaj dóor la ba ngay bëgg a dee. waaw parce que dama ci dégg loo xam ne leeragut maanaam côté bi ñuy waxee doomi njaaloo côté boobu am na ñu ma war a leeral. am na lu question ci kaw table wuy ma yow seytaane toogal nag dëkk bi yëngu na Jiji baax na arrêteel wax dëgg waaw fayu nañ jeex na non fay des na man fayoo ko ma de man damay fay ko mais xaar. man tey damaa naajee añ kaay leen ñu añ ba ci kanam mooy tëj sama caméra déglu. yow ceeb bu ma toggul war nga koo lekk yow Ndongo Njaay. maa ngi leen di non billaay wàccuma de damay añ sama añ. bàyyi ma kii nga xam ne bu ko neexee ay bal lay wax nga naan ma ay lan ay bal lay wax su ko neexee. kii di wuyu di moom ci coow li wax na ci ay bal de moom ci coow li nii moom. yow man maa ko déglu suba teel laa ko déglu mu wax. mbirum doome raam boobu fa mu ci ñëw sax moo garaaw. baatu doome raam ba faa mu wax da koo jëlee Kaolack jëlee ko Saalum jëlee ko Diofior arrondissement indi ko olofal ko daj ko yow da ngaa wax ak ay ngaa xa yow yaa gën a nekk parce que li ma war a lijjanti yàlla baax na may ma tuuti rek yow ba nga toogee naan wóoru su ma fanaanoo woon sa sëriñ boo xëyee loo may wax ci laa pare ci yow te loolu fii nga ko ñëpp Saloum doo tëj kii man ma wax li ma fi yéegloo ku fanaanoo sa sëriñ boo xëyee mooy doon sa kilifa dëgg la wala du dëgg man kay bañu ma fanaanoo bi daf may gënal man kay loolu laa
xaaral ma tës. doo leen ma dimbali tuuti kay bañu ma fanaanoo bi lu am loolu ma ko gënal. doo leen ma dimbali ma wax li ma bëggoon a wax parce que li tax ma ne coow li bëggaguma mu jeex fu jàmm fanaanul bu mu fa yendu mooy dafa am yu bari yoo xam ne leerul ci nopp xale yi te xale yi yàgguñu te ñun ñu fi yàgg dafa am lu ñu xam benn Macky ba muy dem dafa am lu mu fi bàyyi te loolu mu koy toj kër ga te waxaguñ ci parce que taluñu leen woon yaa ngi dégg. yooyu yëpp dama téye mbir yi muy benn ñetteel ba mooy daf ci am ñoo xam ne ay morom lañ te xale yi xamuñu kanay kan comme doomu njaalaloog ñoom point la bu ñu laal ñoom dafa war a leer ah dafa war a leer bari nañu fi nëpp ñu xam leen de téye seeni photo ne pat yooyu yëpp dañ ci war a wax moo tax bugguma match bi jeex woowoo yàlla bu mu jeex yëngu leen ñi leen di defal bu leen déglu ay saytaane lañ jóg leen sakkan ngeen te mën ngeen ko seen làmmiñ rëy na jóg leen ñu defante réew mi defante moo ko yor waaye nañ jóg ñu defante. xorom poobar loolu su ma koy tëbb affaire yi di nekk la nga se waa jox ma dem jënd. waaye conférence de presse moom laa bëgg. nañ conférence de presse wala ñu audio ma ku ma audio ma yëngu audio rek. man daal barke Seydina Mohamed kii bu dul sëtu dajjal kii di sëtu dajjal di xeex bii bu jeexee du ma leen ko baal xeex bii bu jeexee du ma leen ko baal te yal na ma yàlla àtte ak ñoom ak yéen. xeex bi yàlla bu mu jeex waay nañ ñëw ñu defante. non dafa daal xaaral yow sa bopp yow xam nga ne ñoom ñoo jeexal xeex bi ñoom dafa am ay bal yu jóg. dafa am ay bal yu jóg. xeex bi de noonu. malaaka bi ci sotti ndox mu sedd yal nañu yàlla àtte. malaaka bi ñu wóolu ni ngir yàlla kaw la gën a wóolu rek conférence de presse waay conférence leen waay. nañ conférence. munaas guerre bi nii am na dafa am ñu rey ñenn ñi daal ins bi nii guerre bi nii. saagañu kilifa diine de ndax tontuwuñu sëñ Habib barki démb te li gën a dee mooy Serigne Moustapha Sy génn na fi benn gàmm wax lu ko neex Ousmane Sonko mais ñun patriote yëpp dañoo génn ne ko Serigne bi ñun sa Ousmane sa doom la su ñoon nekku ci ñu ngi jéggalu ñu ne ko Serigne Moustapha ñu ngi jéggalu ndax gars yi ñoo la tooñ Ousmane la tooñ te bés bu ngeen di tase jour boobu ma fekk maa ngi Kaolack vidéo bi ma koy def maa ngi Kaolack taxaw suñu buntu gaale di def vidéo boobu noonu te yàlla may na ma ci dëgg te loolu dégg laa ko ci de mais yàlla may na ma ci dëgg ci vidéo boobu noonu alhamdulilah ba def ma dara lu ëppal ñi ci gën a bari nag defuñ lu ëppal patriote yi foofu dañoo muus sëñ Habib bi mu génnee barki dem mu da baax ba mu waxee patriote yëpp dañoo taxaw ne Ousmane yaa ko tooñ kii ba affaire bi di métti ñànkatan bi di métti daa nekk ko ci digg ñànkatan bi ñu tëj ay kontam kañ ko lu bari kon tey bu ñu demee ba mu commencé neex Jibi Gueye Ndiaye wax def ñu tourné combat bi laal ko Jibi Gueye Ndiaye 72 heures Jibi Gueye Ndiaye som rek compal ko xam nga 72 heures mais dañ koo compal rek ñu compal Jibi Gueye Ndiaye parce que kilifa gi nii suñ kilifa la léegi nag mais kii génn barki dem moom dañoo génn toññu après ñu tontu loolu moom dëgg la yàlla dogal kooku politiquement la waxee tonte nañ ko politiquement léegi nag ñoom nag ci loolu lañ bëgg a ñëw nag instant ni doon ñu ci kaw kilifa yi dagg ay vidéo yi ndaw yoo xam ne dañuy enseigner nit ñi toog ci benn waaraate boo xam ne wala benn gàmm boo xam ne thématique la boo xam ne dañ koo teg ne nañ wax ci thème bii ñu joxe ay exemple ñu dagg ci loolu patriote yi bëgg ko moomal seen bopp jël nañ ci lu ngeen nekk teguma vidéo parce que vidéo bi dafa gudd waxul Sénégal yëpp dañoo réew de dafa am benn parti bu mu doon wax ba joxe exemple ci la moo tax mu ne yenn sénégalais yi la quoi yenn sénégalais la yi nga xam dañoo am nañuy comporté wu ñooñu lay waxal mais wóor yow réewoo bien vrai que ne buuju man nga da ngay kii Pape Ndongo réewul man réewu ma mais buñ ma tooñee damay fayu mais am na ñoo xam ne dañuy tooñaate léegi nag ñooñu moo taxoon muy wax mais waxuta patriote yi dégg nga maam léegi nag ku ci bëgg nag seetaan vidéo bi nga dem nga lijjanti ji ko man nekk ma fi bu jëlee kenn vidéo damay ñëw tegal leen ko ñii wax leen li ma leen di wax après ngeen def comme ni ma defoon te loolu yàgg na du ñu koy wax waaw baax na man du ma jëlee kenn ay vidéo de ku ci bëgg vidéo dama nga def comme ni ma def kurti tëjëf ba dem def ji ay recherche yi gis ko man recherche moo tax te instant ni dalu ba ci kawam te du ma mës a dal ci kawam incha allah rabbi alhamdulilah foofu noonu ba defuma erreur bërëb bi ci ruq bi ne yow loolu di ci xew mi xool kii moom nee na usu xaw ma lan yow xanaa xamoon lii sa waajur wu jigéen am na ko te fa la génne la li lan la xam nga nii
genre gi lay Tafsir Abdourahmane doon waxal de gaa yi genre xamadi yi nga xam ne seen yaay ba mu leen di nampal meewu saaga la leen nampal ñii la ñoo tax Tafsir Abdourahmane di wax ñi nga xam dañay fekk nga toog rek ñu meree seen mer fële seen yaay nampale leen nampal meew bu bon xol ñu bon xol boobu noonu ñu jëlee ko seen kër war koo régler seen biir kër ñu yaree leen seen biir kër ñu indi ko ci mbedd mi genre yi la doon waxal gis ngeen kenn ngi nii ay corona lañ mbaam yi nii ñoom ñooy dem dagg photo kilifa yi dagg seen yenn extrait yi pour indi ko pour jaxase ñoom ay naafeq lañ éviter leen ko def leen ndànk yow bërëb boobu yow looy di xaw mi nga ne yow ñun fii lu ngeen fi puub di ngeen ko buub lu ngeen fi puub di ngeen ko buub leer la ngeen yaru leen ziar naa la jox naa la sa wàccuwaay bu baax a baax fay naa la bu bëri maa ngi ziar ñi ci panel bi yëpp maa leen di jox seen wàccuwaay incha allah xam nga xewar yaa ngi dégg temps yi ñuy wax naan kii dafa siig dafa xewar waaw dafa siig boy xewar di caaxaan maa ngi ziar ñëpp nag boo xëyee suma leer na naa mun naa jàmm ci yow du bare non du loolu de dañoo siig est-ce que xam nga ne siig moo waral dañu instant biñu toll nii dañoo commencé gis compte yi di yëngu affaire yi di rës dara duggul ñaari at booy Saalum ñaari at doy caaxaan de ñu nar koo xalaatuñ ne xamuñu fu ñu jëm barki alxuraan gis nga problème bi loolu la dañoo siig dañoo xewal doon laaj seen kër du kilim yi duñ fay Mame Mbaye Niang bu demee bay toog di laajaat ay 100 millions ki 1 milliard ki 100 millions dañoo xewar barki sama papa du caaxaan dañoo nekk ci problème bu rëy loolu mooy guddi gu bët sa tagul déggoo li ma la xanaa xoolal moo indi coow lu bari li ngay gis lépp dañoo xewar compte yeey rës te dara yéegu barki alxuraan te dañoo yor ay bor nag te gisagunu dara nag gi nga Omar Sow bii nii mënoo ko mën a waxal ci àddina nangul nga ko ne génn na wax li nekk ci moom waaw génn na wax li nekk ci moom de mais ñi xewar ak ab bari ba am na ñu mën a wax am ñu mënta wax mais tam nangu ku bëgg dee weeku dund bi ñu tàmm doom yaay dund boobu noonu caaxaan munu ko yàgg nañu yor ay xoolal ay même ancien maire bi ngay gis muy wandaalu ci mbedd Ndakaar yi ancien député bi di rëy làmmiñ di ñëpp a ci yam ñoom ñëpp a xewar dañoo jeexal mënu mutunu dërëm te problème bi mooy fii ñu jëm bu doon sax nguuru Macky Sall moo fi nekk di nga wax ne président bu mel ni Macky Sall moo fi nekk dinaa mën a ñëwaat dugg di mos ci affaire yi mais problème bi mooy benn nit mooy seen problème benn nit moo leen jommal. mooy tax chaque jour bu ñu xëy na nañ ko dàq boo tax chaque jour bu ñu xëy na nañ ko dàq. waaye yow déggoo li ma la xanaa maître Moussa Diop nga ne la toog xam na ne buñ ko nommé woon léegi kan moo war a def contre suñ ko nommé woon tey suba kan moo war a def contre signé bi Ousmane Sonko. ma démb la doon def vidéo naan bind ci vidéo bi président peuple bi ñooy demandé pour nga dàq premier ministre. ban peuple la parce que moom moo leen teree lekk xoolal cere ji moom moo tere ñu dugal ci seen loxo dañoo xewal seen booy instant bi ngàmm la ñu def ngàmm yoratuñu ñaari salaamaaleykum man maa leen ko wax man Pape Ndao ñi ci doon liggéey yoratuñ dërëm ay saarata ma nga Maroc di jooy Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ba nga Sénégal di jooy yoratuñu seen ancien ministre yi ñoo ngi nii koo ci gis léegi ay lexam ku commencé na wàcc te dañoo leeral seen lex yaa ngi commencé def nii ndeysaan kat yi commencé nañ koo jaay danoo xewar mais nag booy gars yi dund bi ñu doon dund dafa kawe de Pape Ndongo waaw dund boobu dafa kawe de moo tax ba dañuy xëy suba lu mu dee Pape Ndongo 100 personnes dana nekk seen buntu kër yi nga jox ko ne 100 000 ñaata wala bokk toog ñoom li ñuy dundee ngay maye 100 000 10 personnes 1 million la par jour 10 personnes weer bi mu nekk 30 millions ay weer bi mu nekk 30 millions te ku dugg keneen day génn ku dugg génn keneen dugg géwél yi wër la loolu baat tradition yi wër la ñëpp wër la taalum CBAO bii bu ko dëkkee woon di dara banque moo ci yem banque buy dara di génn dara du dugg di xëyee day rës bu ko banque yi nekkee woon léegi ñu daanu ñii ñoo raw banque bi fi nekkee ñoo ne woon ay banque loolu nag moo indi seen colère bu métti bii billahi bañu Ousmane Sonko carrément de mais lim leen xañ loolu la ñu bañ Saloum waaw mais danañ ko dund nag Pape Ndongo parce que Pape Ndongo li gën a garaaw mooy gis nga ni bu fekkee da nga doon dund benn affaire boo xam ne yow moomoo ko ñoom xam nañ li ñu doon dund moomuñu ko alalu Sénégalais yi la mais Sénégalais yi récupéré waat nañ seen xaalis jox nañ ko ñu ñuy wóolu ñooñu Sénégalais yi nee nañ leen que carrément lii la ñu bëgg ñu ngi koy defal Sénégalais yi mais booy mere Sénégalais yi parce que ñun ñoo bëgg loolu. xam nga kan moo ci gën a waaye di
ñi ko tàmmaloon te mënatuñ ko woon bàyyi. ndeysaan moo tax moo tax dañuy saag ay ndey rek ci internet ñoom rek lay saag. parce que ba pare yi ñëw na naan la yow da ngay mer rek doo kontaan. ñoom ñoo kontaanul du yow de xoolal booy déglu wax ji xoolal contraire bi il faut que jàngat affaire yi du yow yaa mer de ñoom ñoo kontaanul. nee na ñu ñëwee mer. yow bi fi Macky nekkee li nga doon liggéey ci nga continuer ba tey jii ci nga nekk. di nga liggéey alxuraan ci laa nekk ba tey. salaire bi nga doon jot bu yokkul wàññeekul. parce que Seydina Muhammad daa yokk. ñoom nag problème bi mooy dañoo dépendre woon ci bàyyi jàmbur te bàyyi jàmbur kenn du ci dépendre da ngay dépendre ci sa bàyyi wala nga dépendre ci sa bopp. lii mooy problème bi. booy man boog dama part personnel kaa ma xamal damay defar Pape Ndongo man damay ñaanal gouvernement bi yàlla nañ fi yàgg xamal tax Pape Ndongo barki Seydina Muhammad Pape Ndongo ñi dañoo toog rek yokk ci affaire yi comp ci affaire yi ne lañ ko yokk ci. wóoloo ngi ni ci suuf nee na man yokku naa lool macha allah. déggoo li ma la billaahi wallaahi tallaahi dañoo ñëw cëpp yokku salaire yi barki Seydina Muhammad. booy kaay ma xamal la benn affaire yéen affaire bi il faut bu ngeen bëggee comprendre lan moo xew. xoolal su ngeen bëggee comprendre lan moo xew arrière leen ci ay xoolal bi gars yi soogay jël pouvoir bi première korité première koor bu njëkk a tombeel ban année la ban déglul li ma lay wax bi ñu jëlee pouvoir bi mars 2024 la février jot ñu dem koor ay pa taxaw ci digg réew mi di réclamer sukkaru koor bu ñu leen daan jox. moom laa xam ne la monde parent kuy. korité ñëw ñuy wax yàpp to korité ñoo koy wax ci xoolal nga gis kuy xutba di ko wax nga koy dégg ñi naan la xaru tabaski yi jotuñu ci ren. Pape Ndongo fekk na man kese. wuy ma fekk man xoolal laal naa saagu soble ak saagu pomme de terre. barki alxuraan foofu laa xamee ne ñun réussir nañ suñu mission. réussir nañ mission bi. barki Seydi saagu pomme de terre ak saagu soble laa yore si kër ñuy soos rek. affaire di dem di ralentir ay père Aline Tine toog fële naan ñu père Aline Tine toog fële naan ñu booy nañ ma jox ma liggéey ma ne walla koo fi gis muy saaga ndey boo ne ko mëxal mu ne muut barke Seydina Muhammad ñëpp maa ko wax ñëpp ñu mere régime koo ci mëxaloon mu ne muut. wóolu këram bi muy dem ay kilo pomme de terre da doon yóbbu ay kilo soble xam nga fu mu demee ba wóor ni gàddu saaku di xoolal ay ñaari saaku ay pomme de terre ñaari saaku xoolal di dagg ay surgelé gars yi di ko defal ay soos yi xeere xam ne dëkk bi neex na mais pas yi ñoo neexlewul. ma ne la. père yéen a neexlewul mais ñun neexlewul. amul loo xalaat ci àddina am na ñu fi def ay tobat yaddaa pour Ousmane Sonko bañ a egsi ci pouvoir. am na ñu fi toog du dee de incha allah rabbi. donc boo xalaat ci àddina def nañ ko pour bu mu ñëw parce que lii lañ xalaatoon Saalum. Saalum booy weer koor bu ne malheureusement Sonko yàq na ay góor Sénégal du tee ma ne la na ñëpp ndey yàqu. góor jigéen ñi bul tontu commentaire yi waaye léegi bàyyi leen si suuf ñu xataraay moom gis nga li ngay wax dafa nekk réalité boo xamante ni li ñuy wax fii amul lenn nga mën de toog ci suuf saaga ñu ndey mais yëg ci kaw dindi ko jërëjëf Seydina Ousmane Sonko la ñu wax jërëjëf Seydina Ousmane Sonko moo tax ngeen koy bañ mais dañ naan jërëjëf Seydina Ousmane Sonko déggoo li ma la wax am na ñu nekkoon fii ci opposition bi di wooyee seen bopp opposition ñoo waa ji ñoo yemoon am na fi ay parti politique Saalum yoo xamante ni Macky da doon yëkkati dara di leen ko jox ay allié la woon ab APR Benno Bokk Yaakaar ay parti ay société civile yi nga doon gis jot li ñu war a jot chaque weer bu dee dañuy jot li ñu war a jot buñ demee ba Aliou Tine toog naan dama xale yi jox ma liggéey looy liggéey ma déggoo li waaye yow déggoo li ma la wax xanaa képp koo dégg fii maa la ko wax ak kilifa bu mënti doon ak ku mënti doon mu ne Macky moo fi gënoon barki Seydina Mohamed dëgg la moo gënoon ci poosam moom moo gënoon ci poosam man maa la ko wax ma kay li ma lay wax lu leer la parce que am na fu mu doon jaar ak moom li ñëpp bokk lañ doon jël di ko tasaare booy Saalum fii lañ dem bu ne xaw ma suba la élection xaw ma pale la ñu ran mbër yi ak ay paa ñu jaxasoo ñu ran sa bët yaag sa bët yow moo la may ñu ran nii soq mu ngi woon ci ran bi ëmmal seen booy ñaar ak ay paa ñuy séddoo ay paa ku dugg génn jël sa enveloppe mel ni banque sax CBAO lañ nekk CBAO groupe ba nga àndaloon boo génnee ñu ne groupe bi jox na leen temps kii génn diw lekk na temps diw jox na ma temps diw jox na ma temps loolu nga doon dégg de ma ne la rappeur yii ba fi coow li di bëree bëri da leen dajale pale ba ñëw mu ne la mëq leen mais nee leen mëqal te li mun la lay def bari na fi ñu ne woon muut fii
am na fi ñu bokk ci ñi ay forum justiciable ak Sambata Ndiaye Demba Diop ñii lañ defoon bi waa ji nekkee waaye bi ñuy rey yow nga yaakaar ne bi problème yi di am fii gars yi ñu leen di laaj fu ngeen nekk dafa am lu ñu toogaale woon ñeme woo wax. léegi nag mais nag problème nag mooy Pape Ndongo nga am ngor boo demee ba yow noosatoo ñeneen di noos Sénégalais di noos mais kontaan nañ ne que carrément. waaw ma laaj la benn affaire ci ma laaj la benn affaire. lan moo tax golo ñu koy yeew ci ndigg fa la dooleem nekk fa la golo ci ndigg lañ koy yeew fa la doole boo poussé du dem fa la doole ji lépp nekk ndax dafa sob am na ñoo xam ne boo leen bëggee maîtriser il faut nga am loo leen lexal nii ñu mën a toog mag bi da leen a maîtriser woon ñoom ñëpp bi mu nekkee ci réew mi lépp la téye woon téye leen ñëpp wallaahi kenn du wax moo tax koo ci gis non mais Ousmane Sonko li tax d'accorduma ak moom dafay voter violence man républicain la dañuy fen enveloppe bi rek ñoo tax da ngay dal di ko wér à chaque fois lii bii li man dafa bari xaalis mën na lu ne barke xaalis mën na lu ne booy te waa ji da cee tàlli yoonam nekku ci te xoolal defal ndànk xaaral tàlli wu ci woon de est-ce que xam nga ne ñoom ñoo poussé à ce que waa ji joxe parce que xam nga lu ñu doon wax Abdoulaye Wade gën a tàlli kii sa waaye du joxe kat am na benn moo wax loolu lañ doon wax naan Macky du joxe kat du joxe jékki-jékki rek ñu ne Macky joxe kat la commencement bi dañu wax ne Abdoulaye Wade ko gën a parce que booy Saalum li gën a garaaw du loolu 3 millions yéen ay dóor la woon pour bu dama ne la korité dafay jot korité yaa ngi may dégg korité dafay jot wala tabaski ñu ne la xutbaal lan moo indi tabaski imam bi ñu ne la xutbaal lu indi tabaski nga nekk fa jërëjëfe Sall ngaari Sambata Ndiaye dem ba tabaski ay billet makkat muñ payi loolu nag moo dëgëral dëkk bi guddi yi toll mu ni payi di ko encaissé di ko lekk ba pare wëlbatiku tey looloo dëgëral dëkk bi booy soo bëggee dégg dëkk bu dëgër bi loolu moo dëgëral dëkk bi seen côté ñoom ñu koy gontuñu ñoom ñooñu la moom la seen côté dëgër mais ñun ñi nga xam ne ñu ngi xëy nañ doon xëyee nañuy xëyee ba tey barke alxuraanu karim lañ doon am daa yokk mais wàññeekuwul xaalis nag moo amatul barke mais lañu yàlla doon jox mu ngi ñuy jox lu ko gën ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax yéen nag ñi nga xam ne ay millions ak milliards ngeen doon lijjanti ñun soxlawuñ loolu. dafa yomb trop. dafay toog ko jàng ñu ne la jàngi. waa ji nee na Canada Bas Muntaxa Bas Muntaxa ziar naa la grand maa ngi am jàmm bu baax nee na jënd na ñaari terrain bi Sonko toogee la jënd ñaari terrain bu fi Macky Sall nekkee nooy gisee terrain paa yi ñoo doon xëccoo terrain yi di bul fàtte loolu ay Farba Ngom ñoo doon xëccee hectares yi boo foo war a am kër ñu loqati hectares yi jël ko. boo ko bëggee da ngay dem ubbi sa live nga wax li ngay wax ci li ngay wax Sonko kooku sa problème la yaa ak moom dégg nga waaye dama ne fii laa la fii ba Sénégal day Sénégal ba léegi alxuraan bu ñu ko tegoon man ma teg ci sama loxo waat ci yàlla ne Sonko bu ñu ko amoon depuis 1947 kon Sénégal du mel nii man loolu wóor na ma wallahi alazim te ba léegi toogagul de ba léegi toogagul su fekkee ne dëkk bi dafa metti ngeen dem laaj ko Bassirou Diomaye Faye mooy président de la République du Ousmane Sonko loolu dama yaakaar Sénégalais yi bari dañ koo fàtte. dëkk bu méttee dana ngeen wax ak Bassirou Diomaye Faye mooy président sonal ngeen Ousmane Sonko trop kon ngeen ko tegg ndayam làmmiñ ko billaahi yal na ko yàlla musal seen bët yi ak seen làmmiñ yi barki maam Serap Fall soxor ngeen bon ngeen doomu jàmbur ji di ngeen ko baax yàlla ànd ak moom yonent bi ànd ak moom kenn mënul ci moom tarafatal ay nii lu ne jëm ngeen ko njawar ngeen def ngeen lu ne daa jàll dara du jàll c'est un triple blindé yàllaa teg loxo ci moom bu leen sax sonn seen yëfa doxatul ana mu ne bi doon tourné tul rek lay def sotti dëgg la waaye dëgg la cawaan dama ne bàyyi fontu gi nañu bàyyi fontu gi Ousmane Sonko du président de la République dëkk bu méttee ngeen ne mbokk Bassirou Diomaye Faye mooy président de la République dañ koo fàtte gone gi daa wax donc rek yàlla da koo may te sénégalais balaa muy mën a jëfur rek yàlla teg la loxo
Sénégalais visé wul lenn xam nga lu mu visé moom yàlla la yëpp lu yàlla teg la ko daal la Sénégalais di visé yàlla jël wërsëg jox la ko Sénégalais visé la yàlla jël baat jox la ko Sénégalais visé la Sénégalais moom moo gën a yëpp yàlla ci ko suuf moom tout son temps tout ce qu'il pense à détruire mooy li yàlla dogal ci lañ dëkk ngeen baal ma dama soj nag tuuti ñun ci lañ dëkk nit liggéey am alalam fekkee woo ko nga ne mukk du dal nit am teraangam nga ne du dal yàlla defaral ko wërsëg nga ne du dal ñun daal ñun ci taraasu yàlla daal lañ bëgg a topp lu mu dogal lu mu def ñu ne du loolu ci lañ nekk nag waaye dama ne mu neex leen mu naqari leen Ousmane Sonko moo fal Bassirou Diomaye Faye dama ne mu neex leen mu naqari leen laa wax te li ñuy wax ñun ñëpp xam nañ ko maa ngi wax lu ñëpp xam ngeen bëgg ñu répété waat ko maa ngi wax lu ñëpp xam kan moo cotisé kan moo cotisé ndax Bassirou Diomaye Faye moo cotisé ak waa këram wala ñan ñoo cotisé campagne ça coûte des millions campagne ça coûte des millions Ousmane Sonko campagne na ba campagne bi jeex ñun ñoo ko jox xaalis mu campagne dëgg loolu dëgg dëgg loolu dëgg Bassirou Diomaye Faye te yow falu bi nga falu nii ban xaalis nga campagne ku la campagne dama leen laaj rek laa ngi di wax coalition Diomaye damaa bëgg rek ñu commencé dama ne wax leen ma ndax Diomaye moom ak partem ak ñan ñoo àndoon ak moom campagne yëpp kan moo ko financé campagne yëpp ngeen doon gis mu dugg ci oto yi di ànd ak gars yi la kan moo ko financé moom moo ko financé ba tey mu mën a falu tey ba Ousmane Sonko joxoñ ko dërëmam dugg ci lépp Ousmane Sonko la parce que ñun sunu xaalis Ousmane Sonko lañ ko jox kon li ma wax ni ñëpp xam nañ ko Bassirou Diomaye Faye fan la mën a jëlee xaalis bu mu mën a campagne bu mën a toog doon président de la république na ma ko nit wax tey na ma ko wax parce que campagne yi ay milliards la ci Ousmane Sonko dépassé laaj leen ko campagne xaalis bu bari la xaalis boobu noonu fa la ko bas jëlee moom moo doon wër ci dëkk bi koo xam ne dafa taxaw ñu ne borom sikkim bi kon kenn xamu la waaye ñu lay wër tey naan la ay yàlla yàllaa ko dogal ak ay dëgg mais dafa am fu mu ko jaarale loolu lañ la waxul dañ laa fàtte wax ne yàlla dafa am fu mu ko jaarale yàllaay dogal loolu ñëpp ko xam xale buy jàng wax boo ko laajoon sax mu ne la yàllaay dogal loolu kenn waxatu ko waaye dafa am fu mu ko jaarale sa juddu sax daf ko jaarale sa ndey ak sa baay parce que bu dul woon ñoom doo juddu waaw fii ku fi am dañ laa dimbali ku fi baax dañ laa dimbali wax leen ma kan moo juddu nekk liir jox boppam lekk jox boppam naan di solo ba màgg wax leen ma ko boo amee ngeen wax ma ko ku fi ñëw ci àdduna dañ laa dimbali kon ñun li ñu war mooy dimbalante mënuñu laa dimbali ngay pop ñuy changer say couches di la jox ngay lekk di la jox ngay lekk ba nga màgg kon dañ laa dimbali yow nga màgg ne doo dimbali kenn kon yàlla newul ci yow ndax boo xoolee sa parcours di nga xam ne dañ laa dimbali ba nga màgg ñun dimbalante moo ñu war waaye pas yàqante waaye c'est dommage nag li ñuy yàqante moo ëpp li ñuy dimbalante moo tax avancé wu ñu lii rek la du leneen Pape Alé Niang da ngeen ko baax wax naa ne ko de da ngeen ko baax barke Serigne Bamba Mbacké li muy toog te waxu ko moo ëpp sax li muy wax dama leen wax lu mel ni midi dama ne li muy toog te waxu ko parce que dañ ko fal moo ko tënk barke Serigne Fallou Mbacké li muy denc laa la ak li ma xam li muy teg ci loxo mag yu fa nekk milliards yi fa dem biir RTS kër gi diñ ko jàppoon doon ko def fu seytaane lépp a ngi ci loxoom ñun jotuñu ko moom moo ko jot waxul lépp de barke Serigne Bamba Mbacké waxul lépp seytaane yi jëfaroo dëmm yi cokkor yi fi nekkoon nga xam ne ñoom dañ naan toog muy dox seen affaire doxatul laaj leen ñu gën a tumranke tey ñi suñu Macky Sall dama leen ngeen xool leen tey ñi sàccoon suñu milliards yëpp daw doon ñëpp daw noonu sàcc yi ñuy jot a jàpp foofu Sénégal génne nañ leen temps yi takkal leen ay lampe ay bracelet gis ngeen bàyyi barki dem mooy njaay
ministre des sports ñëw fii jël 5 milliards gagné ci coupe yóbbu ci Sénégal yëpp ba pare gagné ci coupe teg ci gagné coupe de coupe ci 5 milliards ana ñu fi nekkoon ay 11 milliards ngay dëgg ay 7 milliards premier tour lañ toog ñii quart de finale parce que de mooy ñaay lañ ko jàpp bàyyi ko génneel ko bracelet takkal ko mu ngi noonu ci biti te sàcckatu ginaar yeeg ñeneen ñi sàcc ñu nga ci biir kaso fa ça fait 3 ans 4 ans ñu nga fa tëdd te ba léegi atew ñu leen Sénégal a ngi nii. Comment tu peux te sentir en sécurité dans ce pays-là baa leen nax seen bopp ñun mun leen ñoo nax parce que dañoo gis loolu gisul xam loolu xamul seen naxaate yooyu nag yem seen biir ñun dañ leen a xeeb trop baal ma nag ci mayen dañ leen a xeeb trop on est tous des Sénégalais mais dañ leen a xeeb trop wallahi alazim vous êtes des petits seen bopp yi dara nekku ci lu dul corruption doole ak mën a fen ak jaay daraja joo xam ne ni du seen ñàq barke Seexul Xadim vous nous faites rire vous nous faites vraiment rire oui vous nous faites rigoler ça je vous le dis ah nee naa la xëy ak gontu rek la ñuy def xëy ak gontu rek la ñuy def contrat de travail plus bulletin de salaire chaque année feuille d'impôt sénégalais boo fi fëgg mu génneel la 2 kilos wala 5 kilos wala 10 kilos de këyit ba mu fi nekkee ba léegi mosu leen ko am Sénégal dañuy ngeen ba jóge mosu leen xam sax luy contrat de travail waxuma la bulletin de salaire bay fay impôt fii lañ ko xamee fii moo tax ma ne liñ gisu leen ko dañu xamu leen ko vous nous faites rire vous nous faites rire vous êtes des comédiens wallahi alazim seen importance Sénégal la rek nga lay fii boo leen fi ñëwee fii boo leen fi ñëwee vacances da ngeen leen lem ba mu ron kenn xamu leen les gens n'ont rien à foutre de vous vous passez inaperçu comme tout le monde Sénégal ngeen di toog leen jaay daraja di leen nax di leen jaay ay affaire de kilifa mais ñun ak yéen buñ jàkkaarloo vous êtes rien devant nous que dalle vous le savez très bien vous êtes rien wallahi alazim au fond vous le savez très bien devant nous vous êtes rien que des miskines dans des pays où il y a plus de voleurs que des gens honnêtes ku nekk bëgg jóg maa yóbbu kii màkk maa yóbbu ci alalu hôpital amu fa xale yaa ngi jàng ci sakkat xaalis boobu laaj leen ko politiciens yi di yóbbu nit ñi màkk di sàcc ay milliards ñoom ñoo tey dëkk bi ngeen bëgg a taxaw fi daal gouvernement bi la bàyyi seytaane bàyyi duul ana ñoom Madiambal Diagne ana ñoom ñeneen ñi ay milliards lañ yóbbu au lieu ngeen acharné wu ci ñoom ñu andiwaat xaalis bi non non ñii ngeen koy ji ñii doog a ñëw fekk fi lu tilim ak lu salte yéen ay vrai fumiste ngeen ay vrai fumiste ngeen laa la wax ni ay vrai fumiste da ngeen ñàkk xaalis dem leen jàpp nday ñi fi nekkoon jël suñuy milliards ana ñu fi nekkoon dañoo soxla xaalis dëgg-dëgg ñu ne dañ ko soxla ñun ñu ngi yor ay liste yoo xam ne y a plus de 50 et personnes yoo xam ne ku ci nekk da ngaa tëbb milliards u Sénégal yóbbu ko Sénégalais ñooy taxaw tey naan dëkk bi dafa metti te ay Sénégalais nekk fa tëbb suñuy milliards yóbbu waxu leen ci dara ngeen bàyyi loolu dem di attaquer ñoo xam ne ñu ngi doog a ñëw di góorgóorlu mais nag la Sénégalais kenn gënu koo fumiste laa wax ngeen baal ma de baal leen moom baax nii laa ko mën a waxee mais du waxi ni ñàkk teggi nag wala dara mais nii laa ko mën a waxee balaa nga naan ne fa da ngaa soxla xaalis dañoo soxla xaalis dëgg ah analyste yi ana ñoom Mame Magna ay ñoom Prodac ana ñoom Siré Dia ana ñoom machin ana ñoom Abdoulaye Daouda Diallo ana ñi jëndoon armes yi ana ñi defoon lampadaires yi ana ñi defar TER bi suñu Covid 19 ana ñoo dóor suñu 1000 milliards yi dañoo soxla xaalis nañ ko lijjanti dañoo soxla xaalis duñu lijjanti loolu mais loolu dañ ko fay bàyyi déedéet dañ ko fay bàyyi de du jox dara songu gouvernement bi waaye dañoo war a def lii non mais caapan dañ jóg non mais astafurlah gis nga li ma doon tere ni ma non te mu ñëw ñii boo may wax ci ñoom foofu ma génne loo xam ne c'est négatif dama ko lii laay éviter moo tax du ma wax ci politique je préfère parler du moral que de parler du ça me met hors de moi mu ci duggee je peux être vulgaire parce que c'est des gens dégueulasses ba pare jox seen bopp daraja boo xam ne tout est faux sur du faux
di ñam di alal joo xam ne liggéeyuñ ko barke Serigne Fallou koo ci laaj sa bulletin de salaire du la ko génneel te ñu ngi yor alal ju bare te mënuñu ko justifier ña nga fa am pagaay biir Sénégal ñooñu ngeen wax ay kilifa dañoo tekki dañoo wallahi alazim bu njegee yow mën xeam ngeen xam li may wax lan la barke yonent yàlla Muhammad ci ngeen xam li may wax lan la boo di dem Makka dem leen ak seen i ñaq lii la yonent bi di xar Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam pour ngeen seere kook seen ñaq moo tax yàlla digle liggéey yonent bi digle liggéey waaye nit sàccee ca àll ba la nit ñi war a fajoo li ñu war a demee hôpital la nit ñi war a lekk ñu jël lépp jox la ko nga ne danga ciy am yàlla danga ci am yonent bi xawma ko ni nax seen bopp rek ngeen di nax barki Nabil Moustapha seen bopp rek ngeen di nax bàyyi leen boo leen defee seen njombe ba pare di wéeru ci gannaaw yàlla ne da ngeen di jéem a def lu baax di tabax ay jàkk di yóbbu nit ay màkka loolu dugal leen ajjana loolu taxul yàlla baal leen seen i bàkkaar taxul de dama leen ko wax mu mel ni midi yéen ñi dàq sàcc yéen a dàq maye ci kër àdduna yéen a dàq tabax juma yéen a dàq yóbbu nit ñi ay màkk parce que da ngeen foog ne loolu boo la ko defee yàlla da leen di baal seen bopp yi dara nekku ci ay xelu junqoom ngeen yor man maa la ko wax man ay xelu junqoom ngeen yor sàcc la du changé nga def ci lii def ci laa du téye sàcc nga ça faut le mettre dans votre tête alal ji ngeen yor ju bari laa la wax di ko jaay xam ngeen ne liggéeyu leen ko seen koor et billaahi boo leen tëddee yéen kese waxtaane seen njege naa di ngeen xam ne bi ne wax ni dëgg la barke Nabil Moustapha mu ngeen ko bañ ci kanamu ñëpp waaye boo leen wéetee di ngeen xam ne seen alal ji ngeen yor lewul billaahi xam ngeen ko wallahi xam ngeen ko seen salaire kese yem neen seen salaire kese ngeen xool lan ngeen mën ak lan ngeen mënul yéen a ngi def lu bari loo xam ne xam ngeen ne seen salaire mooy leen ko xam ngeen ko yéen a ngi dund yoo xam ne xam ngeen ne dépassé na seen salaire bu baax a baax mais loolu ci tur ci kaw suuf mu vit même pas 100 ans nga xëy dee ñu takk la ci parkal 7 mètres gasal la pax bu ndaw suul la ci biir ñaanal la woon la gannaaw yow kese yaa fay des yow kese yaa fay des wallahi alazim yow rek yaa fay des te foofu c'est éternel fii 100 ans la su fekkee t'es pas con tu vas profiter de faire du bien ici parce que test la yàlla dafa ñoo wàccee suuf ngir testé ñu jox ñu 100 ans kon test la am na feneen fu ñu jëm foo xam ne dañ fay dunta nuñ dee lii ko comprendre di nga def lu baax di dox lu baax barki maam Cheikh Rafal maa la wax lu mel ni midi dafa am feneen fu ñu jëm foo xam ne nii bu ñu fa demee du ñu dee ba ilaayu midi dañuy dund mais suñu jëfu tey jii mooy test bii ñu def nii mooy 100 ans yi ñu may ci kaw suuf suñu jëf jii moom la ñuy fay foofu lii il faut que yàlla nekk ci yow nga mën a xam li ma wax lan la waaye mbubboo yàlla moo bari Sénégal julli gu métti gi yëpp astafurlaa la dañoo liggéey ay doomu aadama ñii dañoo def lii ñii dañoo def laa moo tax ñoo dàq julli astafurlaa rek la ñuy wax parce que li ñuy def ñoom xam nañ ko julli ñu ndax gëm yàlla de dañuy julli ngir baalu yàlla la plupart waaye yàlla noonu yàlla jéggal ñu ñëpp defar ñu jàmm delloo xel yi sàmm ñëpp defar ñëpp barke ak tawféex di ñaanal ñëpp jàmm di ko ñaanal sama bopp yal na yàlla sàmm njaboot gi kilifa yi yal na ay bo oyof seen kaw facteurs yi yeeg dund beeg lekk beeg ngénte yeeg improvisation yëpp di am yal na oyof kenn gënu leen a riche ci kër àdduna yàlla may leen njaboot nga xëy leen dundal suba ak ngoon ñu nekk ci jàmm kenn gënu laa riche bàyyi fàll ñëpp ko mën de fàll nga yaar loolu mooy richesse xaalis outil la ñun ñoo ko defar du leen ko fàtte de du loo xam ne dañoo ñëw fekk ci àdduna comme garab yi yeeg suuf seeg asamaan si bu leen ko fàtte ñun ñoo ko defar outil la outil ñun ñoo ko defar bu ñuy jiital suñu bakkan ñoo ko defar du leen ko fàtte nit nag mënoo defar benn affaire boo pare wëlbati ko jàmm loolu yëpp yàlla la bu ñu ko fàtte alal ñoo ko defar du yàlla du yonent bi outil la da nga koy jël def ci lu baax continuer yàlla may la njaboot mu ëpp waaye léegi bu la yàlla may ay milliards te amoo njaboot sa milliards yooyu lu muy saf yow amoo milliards yàlla may la njaboot gu baax ñu ngi lekk ñu ngi naan yaa ngi xëy di dégg papa dégg ma chérie di dégg bonne soirée lu gën a neex loolu yow nga ne riche
nañu xool nag léegi ñun lañ bëgg yàlla nañu yàlla defaral jàmm may ñeen ak jàmm di nuyu ñëpp sant maa ngi lay nuyu di bëgg ñëpp di nuyu ñëpp di char ñëpp di baaluwaat ak encore avant muy tëj maa ngi baaluwaat ak nag mën naa juum nee naa la sànq xaw naa dérapé tuuti ma ciy jëgul nag ci kanam ñëpp c'est pas tout le temps que je suis là nag samay life bariwul te yàggul moom fi toogee ba léegi laajuma kër laajuma popot laajuma dara maa ko soxlawul ay leer dem nañ sama vidéo ngeen xool man li may yekk TikTok kenn amul fitu wax ko parce que maa xaaru ci moom ñaari dërëm dégg nga dama ne sama indépendance laa la wax nii dama koo xam man damaa fexe ba sama juróomi dërëm yi sama fukki dërëm yi muy jóge sama poos ba kenn du taxaw di ma imposer quoi que ce soit loolu dama ko dindi sama life boo amee lu baax andil ma jël boo baaxee ñëwal ma jël la waaye bu ñëw di ma imposer lenn kooku je le permets à personne surtout ci lu négatif imposer ma ci positif ma ànd ak yow mën nga maa imposer de c'est possible mais ci positif waaw soyez indépendant Sénégal yi ngeen di déglu ngeen baal ma ne am na information ay nettalikat ñoo fa nekk nettali wax leen ma lan lañ ay journalistes yi dans le monde entier journalistes les vrais journalistes ñoom dañuy aar seen dëkk c'est des personnes yoo xam ne boo ñëwee seen dëkk sax signé fa contrat dañ koy waxtaanee ci plateau yi ban genre contrat nga andi seen biir dëkk lu tax nga ñëw fi société bi lan mooy problème bi loolu mooy journaliste dimbali waa dëkk bi événement boo amee bu ñëwee prévention publicité yeeg affiche yeeg di ko waxtaanee ci rajo yi ci télé yi loolu mooy journaliste kan moo investir suñu dëkk ñaata xaalis yi dugg ñaata xaalis yi génn fa la pétrole bi toll kan moo koy lijjante kan moo koy signé lii la ñuy xaar ngeen informé ñu lii la ñuy xaar di wax leen sénégalais yi lu ñu xamul waaye maa leen yërëm Sénégal ay waaye maa leen yërëm à la place des journalistes ay nettalikat ngeen yor ñoo jikko ju bon journaliste mus fa am parce que ñoom ñëpp dañ leen a mës a jënd dañ leen a mës a waxloo ils n'ont jamais pris leur propre initiative génne seen moo tax amul du am c'est pas possible loolu mënut a am journalistes yi déggoo ñu sax ñoom seen biir boo doon jàpp genn wàllu journaliste yëpp ñeneen ci des dañuy maandu nii la ñuy def déggoo ñu sax ñoom seen biir loolu mooy wax ji ñooñu ngeen bëgg a déglu information amu leen ko su fekkee ne moom ay nettali ngeen bëgg a dégg mën ngeen a jàpp Sénégal da ngeen dégg ay nettali ba yàlla may leen jàmm waaye dama ne information li ñuy wax information dëggantaan amul Sénégal amu fa maa leen wax lu mel ni midi de bu da ngeen bëgg xam ne xew ci monde bi da ngeen bëgg nekk au courant li xew ci monde bi dugg leen feneen su fekkee da ngeen bëgg a reetaan bëgg a divertiru nag mën ngeen jàpp Sénégal loolu kese la waaw Sénégal pour dégg leen ñuy wax olof ak yooyu noonu xam nga boo nekkee ci kaw bi dégg leen ñuy wax olof loolu rek a ci neex waaye xam nga ni ñii mënuñu laa jox benn information boo yëgul ñun ñooy toog fii xam nañ ko mais waxu olof gee ñu ci neex parce que doo wax olof koo koy waxal bu say mbokk nekkul say wet loolu kese la mais information moom buñ ko soxlaa duñ leen déglu laa ilaha illallah duñ leen déglu ñun suñ toog foofoo information barke sëñ Fallou yàlla noonu yàlla defaral jàmm ak barke may ñu yendoo jàmm salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu maa leen jox di daje beneen yoon nag kañ nag yàlla rek a xam ci incha allah daal laa ko wér yàlla noonu yàlla defaral jàmm dafa ñu barke may déggee ñëpp di char ñëpp jërëjëf gentil jërëjëf tout le monde merci beaucoup et je vous souhaite une bonne après-midi ma ne la que Dieu préserve la paix que Dieu vous donne la paix la joie avec beaucoup de wërsëg yàlla noonu yàlla defaral jàmm. xam nga rek yaa ngi gën a xam daal nit ki daal boo amee ne loo mel nii boo fekkee ne da nga am benn maxam boo toll nii da ngay éviter di dugg ci yenn yi da ngay éviter di dugg ci yenn parce que boo ñu duggee nit ñi danañ la waxal loo xam ne après da nga ko doon nëbb te day feeñ. xeexal majeure partie bi xamoo seen ndey xamoo seen baay te yow nii dañ laa xam parce que yow da nga nekk koo da nga bokk koo xamante ne da nga exposé wu. yaa ngi comprendre dafa am loo xamante ne en tant que kilifa yow di nga xëy yow Saloum yow seen kër di nga xëy say rakk sax gis lu la neexul loo xamante ne da nga ciy dëgg sa tànk ndax bañ coow li jóg te pourtant neexu la mais am na luy daw sa yaay bi la jur sax yow miy doomam da nga koy def loo xamante ne ci si biir njaboot gi da ciy dëgg tànkam ndax bañ njaboot gi fël la xoo c'est très important
moo tax tey yow fit bi nga amoon bi ngay nekk xale maanaam bi ngay nekk xale li nga sañoon a def bi nga demee ba nekk mag sañatoo ko def bu question ragal de keroog nga gën a am doole keroog nga gën a taxaw mais yaa ngi xool ban entourage moo nekk ci sa ginnaaw pour nga bañ a def loolu nga xamante ne di nga ko def kon kilifa dafa am nu mu war a doxee c'est très important dafa am nu muy war a xalaatee dafa am nu muy war a waxee parce que kilifa heure bu sàgganoo ci mbooloo rek ñeneen ñi nga xamante ne ñoo topp ci ginnaaw ak ñu topp ci ginnaaw moom mun nañoo sàgganu Saalum koo jurul jëndoo ko loo ko wax mu delloo la ko dama ne sa doom ji nga jur man Cheikhou Tidiane mi léeg-léeg ma dóor ko mu xaw a ref riposte boo xamante ne danaan ma mun naa fayu de ci xelam mun naa fay waaye du ma fay parce que riposte laa koy jàppee ndax dina def benn geste boo xamante ne xam naa ne li ma koy def neexu ko waa rawatina nag doomu jàmbur koo xamante ne daf laa jox cër la ngeen ñuy wax ne lii moo am ci réew mi wóoruñu ndax am na wala amul parce que fekkewuñu ko mais dañu am njort bu rafet xanaa Saalum fa la respect mën a yab yow nga ñëw ne diw nga am maam mu am maam nga ñëw ne ko sama maam lii ak lii moo bàyyi fa maamam ñëw ñu wuyil la si sa maam tey yow tey sooy gàmmu tey mooy indi xaalisam sooy màggal mooy indi xaalisam mooy ñëw mooy bâche mooy raxas mooy lalli mooy indi ay bendeem mooy ñëw gën laa kawe li muy def ca bés ba waaw léegi Saalum loolu cër da ko mën a weesu est-ce que loolu tey jox la cër mën a weesu loolu wala loolu dara war na ko mën a fay tey tool yi ngeen di ndamoo barki leeru alxuraan amul koo ciy dem fekk ko muy bay tool wala doomam di bay tool yàlla dëgg rek la bëgg ay doomu jàmbur ñooy sëgg ca toole ñu leen di gëmloo ne lekk gerte sax boo ko ci yéeyee sax doo ko fekke pourtant yow mii bay leer na ne da ngaa bëgg rek waaye boo ci yéeyoon gerte dara du ci dëkk ndax da ngay gis bëkkaneegu sëñ ba bu ñëw sotti malet bi dara du ko dal la mag ma ne woon ki ma sàcc di mu dem ñu sàcc ko mu dem di ko wax benn mag ba ne ko dina torox mu ne ko xanaa bu xaalis ba jeexee kay xaye tant que xaalis baa ngi fi kay torox moom mënul nekk ndax xaalis baa bari non laa amut non parce que non Sénégal du ñu mën a caaxaan man ma ñëw dóor benn 30 millions ma dóor ko Pam Ndong Pam Saalum di dalal Pam Ndong nga naan ko dina torox ban torox xanaa kay bu 30 ya jeexee nañ waxante dëgg mais tant que 30 yaa ngi foofu fu ma lamb mu mooy la torox amul yow mi ñu dóor yaay torox yow fexeel ba gis waaje ne ba récupérer li nga yoroon foofu lay torox mais dañuy dalal sa xel naan la dina torox te fekk yooyu yëpp amu ci kon dëkk bi ñun ñëpp ñoo ko bokk dëkk bi ñun ñëpp ñoo ko moom nañ joxante cër nañ respectante xale topp mag comme niñ koy waxee mag muñal gone mag day muñ xale day am yar mais mag day muñ mais suñu demee ba nga nekk magum jëmm ay xale nekk fii di am njaay indi jóob dafa am ñu topp ci yow Seydina Ousmane Sonko nag xanaa ñun ñoo leen gën a gore ñun ñu boole gëm Seydi Hadji Malick gëm Serigne Touba gëm Mame Baye Niass ñun ñu boole loolu lépp boole président Ousmane Sonko yéen ngeen ne gëmoo leen président Ousmane Sonko waa léegi ñun amuñoo ak yéen benn problème mais bàyyi leen ñu ay at ñu ngi gëm tey lii tey yàlla def ko tey mu ñëw tey ci ñun di gëneel ci ñun daf ñu maanaam Seydina Ousmane Sonko yéen fi mu ñu àgg sax xam ngeen ko ndax ku ko ci cof rek dégg nga wala gis nga wala doo nelaw wala say bokk duñu nelaw ku ko ci laal barki salaatul fatiha waxuma la yow kese waaye say mbokki biir sax dinañ jóg te mosuñoo tooñ kenn ku gis fu président Ousmane Sonko mos a génnee manque de respect benn kilifa tegal ci table ji amul kon li ñuy wax rek yàlla nañu yàlla defal jàmm ñun kenn mënuñoo génn ci Seydi Hadji Malick kenn mënuñoo génn ci Serigne Babacar kenn mënuñoo génn ci Baye Niass kenn mënuñoo génn ci Serigne Touba waaye it kenn mënuñoo génn ci sang bi son excellence moom Seydina Ousmane te dégg naa benn waaye mu wax benn wax boo xamante ne ko delloowaat fi mu ko jógee parce que nee na coow li du patriote yi ay ñu nekk ci ay tarixa ñoo bëgg a ñëw dal ci tarixa boobu moo tax ñu làqatu ci seen kii di wax ñun ay patriote la ñun ñii la coow li ñun la Jiji patriote la Saalum patriote la Ndongo patriote la Wóoru patriote la tarixa yeneen yi sax dañoo dal ci kaw patriote yi kon buñ fi sax jéem a dugal yooyu bu dee yàlla dëgg rek la bëgg affaire bi politique la du affaire tarixa Seydi Hadji Malick li mu fi def ku ne gis na ko nee naa la balaa ngay xam ni Sénégal a neex fajar jot ba nga dégg wasifa yi ci jàkka yi sooy doxantu sa xol bi day seddu guy kon loolu njóogu faama amul dara lu ko mun a fay ci réew mi waaye li olof di wax doon sa baay kat wax dëgg neex yàlla doon sa baay da koo gën kon jéem la na doon seen maam yi c'est très important. salaamaaleykum damay nuyoo salaamaaleykum fay leen ma Miranda yow temps yi raar nga. waa léegi nag temps yi dama raar de xaloo loolu dama feebar déggoo sama voix Papa Ndongo Malaysia moo wóolu la guerrière à Saloum voilà. maa ngi wàcc yow Papa Ndongo boo koy nuyu da nga naan ko chéri la guerrière mu wuy la may. Miranda ah mon frère chéri la guerrière. tey lii. may naa la junni may naa la junni. xam nga du sama rak nga. sama. waaw defal ndànk de waaw wàcc naa looloo ma fi bàyyi woon yow waxoo ma ko waaye keneen wax na ma ko te kontaan naa dem naa bàyyi doo gis àjjana di ma yéene lu kenn xamul dimbali ma rek nee ma Pam Ndong sama mon frère ma ne la ma sœur. d'accord leer na
waa kii moom bu mu la dugal mukk ci àddina. d'accord daw na daw na d'accord yow moom sama waay nga te dinaa la yow moom wax dëgg yàlla dama am sa kersa waaye Buuju na nga def yaa ngi am jàmm ah Buuju fu mu nu mu kalee Buuju Saloum yow yaay Buuju. Saloum mooy Buuju mystère bu Saloum mooy mystère Buuju naka lay buujoo foofu nu mu fay buujoo nag waaw Buuju man am naa tool am naa taalibe laa ngi yéen yow affaire bi après dañ ko tëgg si suuf am naa benn paa bu ko la ko nootal nangu ah instant bi ñu toll nii Buuju baa ngi dox laa la wax mi ngi dox gaa yi doxlewul xam nga la waaj a waxoon ñoom ñoo jaay mais man maa ngi jaay. yaa ngi jaay. ñoom ñoo jaay waaye ñoom ñoo nee leen yow yaa ngi jaay ñoom jaayuñu. ñoom ñoo jaay wala maa ngi dox la ñoom ñoo doxlewul gaa yi mer maa ngi gaa yi ci ruq bi. mbaa loolu tax ñuy mer nee ñun am nañ tool ci ruq bi. am nañ ay taalibe te mën nañ tifli te ñun bu ñu tiflee du tooy wax leen waaw ñun bu ñu tiflee du tooy nee nañu ñi ngi mel ni ñu yore ay daayira daan ni ñoom dañuy ñëw bañ nañ ko ba nit ku sell ki waaw ndax moo sell ndax moo rafet kaar tabarfakàlla macha allah moo selli loxo te it moo rafet ti jëfin ndaxte ki taxaw daaw ba ren ni la ku ma fi mës a lekkal dërëm na ñëw wax ko kon xam nga ni kon kookoo sell jëfin ngeen ni mbete ñu yor tariixa te amul naka am na nuñ ko waxee de man vidéo bi liir naa ko sànq de mais waaw yor na tariixa nag parce que ki nga xamante ni moom mooy le guide de la révolution il faut ngeen comprendre loolu bu ñuy wax naan le guide de la révolution kooku kenn la ci mim réew muy Seydina Ousmane Sonko ñu ni ban révolution ñu ni révolution de tout africain kon donc kooku dafa romb Sénégal di dem wax dëgg yàlla ku sell ki tegal si ñu ni la le guide de la révolution kan mooy guide mooy ki nga xam ne dalay teg ci yoon suba ba ngoon jot doo fa jug kan mooy guide mooy ki nga xam ne lépp lu mu la wax suba ba ngoon jot boo demee gëstu ji danga ko fay fekk lépp lu mu leen waxoon nag daaw ren bu ñu xëyee gis nañ ko te mu doon dëgg kese nag donc ñun suñu guide bi dañ ko fonk lool ndax kàddu yim ñiy tegal saa su ne dañ ciy tegu di gis yoon kon donc je pense que ni souvent dama koy faral di wax dama ne ñun taalibi Seydina Ousmane Sonko lañ ñun ñoo ko bëgg ñun ñoo ko safoo ñun ñoo ko faale ñun ñoo ko jébbal suñu bopp waa léegi loolu lu ci waay mën tariixa jubal jubbanti tabaar fakàlla macha allah waa léegi loolu lu ci waay mën si am nañ tariixa bi moom mi ngi tudd tàmbalee ci moom yem ci moom mooy kan Seydina Ousmane Sonko kese ngeen ni du guide waaw si moom mooy le guide suprême nag de la révolution moom moo génn taxaw ni voteel leen kii ñu voteel ko moo génn taxaw demal ubbi bunt bi moom moo génn taxaw ni kii laa leen samp ngeen yóbbu ko présidence ñu jël ko yóbbu ko présidence kon donc dama xalaat ne Sénégal bëri na ay naafeq bëri na ay waaba jiba waaba comme ni ko suñu waa ji di waxee souvent ah xëy na kon nee na dëkk bi daa bëri ay waaba jiba ak ay jiba waaba waaye damaa toog ba si yàgg di scroller dégg patriote yi di wax waxum mbaras waaw man dama doon laajte kuy mbaras foofu ah dama si cabaxal dara balaa may wàcc ku doon mbaras foofu ngeen baal ma nag sama baat bi daa dee fan yi damaa grippe bu metti moo tax gisoo leen ma fenn wax dëgg yàlla tey moom mën naa wax waaye léegi dama doon laajte kuy mbaras yéen a ngi reetaan te waxoo leen ma kuy mbaras retour des faits day am ndaxte daa am lu ma rëcc ndax temps yi j'étais presque dans le coma là je suis réveillée en retard il faut ngeen rafraîchir sama mémoire waaw mbaras beeg xam nga bu ma instant bi ne da ngay delluwaat dans le coma bu ma waat waaw dinaa delluwaat dans le coma waaye mbaras laa bëgg a xam ba jam kon nga fi nar a wax dimbali ma rek kon bàyyi ma noppi mbaras ak sëru nocc bi ak fel yiñ ci teg bëggoon naa xam ndax cristal la wala teg sa lool noonu non dama ko wax Papa Ndong moo nekk si kaw live bi moo tax wax yi dama koy woot du t'inquiète pas sëru cristal wala teg sa loolu noonu yéen xam ngeen yéen ñi ci live bi bindal leen ma teg sa mun naa nee na mami wàccal maa ngi wàcc teg sa
yow de doo yoroo maye sa rakk ji ci pël yi nga de. maa ngi wàcc yow laa rus maa ngi wàcc. astaghfirullah. waa wàccal bul tëj sa micro. va te faire voir nga naan ma bul tëj sa micro. booy. boo tuyaatee micro ci suuf nga jëm. waaw léegi léegi lan la may def. Saloumé. loolu fi saa Touba est-ce que xam nga wóolu mi est-ce que xam nga ne wóolu mi defe naa la booy wala mu ngi yéeg booy xoolal ma yaakaaroon day calmer affaire yi wóolu day gën a ndeka dafa yéeg pour gën a ruux affaire yi. non damay calmer non Pape attends je vais pas faire ci ça. sa live loolu la def saa Touba di wax ay bal. bu koy gën a waaw def ko loolu de da koy laaj question bu koy posé ay question ba mu wax nag. pour muy gën a xotti yoon bi nag. question yu leer la koy laaj. ay non égal ma foofu ñëwal ma foofu fi nga daal baax na waa léegi kii vrai defe yàlla. non mais non attends man damay calmer effectivement wax naa Jiji drapeau blanc bi damay calmer calmer woo dara. non attends déglul actuellement pour man leçon bi ñoom ñëpp comprendre nañ ko. parce que sànq daay dal ci benn sa waay golo la gën a xam golo la gën a xam kër gu am xaj laa la wax. non mais dañ doon testé ay test la doon rek. xam nga avant ñuy falu doon nañ ko def. coow li bëree nii ma ne bu pënd bi doxee ci àll bi nii bu àll bi amee daay xam nga wax naa la bu histoire nee naa àll bu amee daay. rabu àll yi buñ dawee ñoom ñëpp ay jaxasoo ndoo kenn du xàmmee kenn parce que àll baa am fitna mais bu affaire yi te teg ku ci nekk day wax sa place. non loolu la bi ku ne xam nga parfois laale day baax parfois di ay nit ñi ànd ngeen xaw a laale benn laale day baax. ku ne day xam moroomam ku ne day xam fi mu koy yem. donc nag affaire bi mu jugee booy doon nañ jéem a waax. yéen nag patriote yi yéen nag patriote li ngeen xam daa bari nag. wala yow sikk de parce que yow sikk dañuy tooñ ba tooñeer bi nag. xam lépp ñu yéen lépp. léeg-léeg ñu def fi ay 72 heures wala nangam. Pape ziar naa la Fatou Thiam yàlla yàlla na mu jël. gi nga Saalum barki Seydina Mohamed liñ xam yëpp duñ ko wax. yàlla xam na ko du ay caaxaan. parce que après day doon kersa sax ci ñun parce que xam nga yaa ma gën a xam. xam nga bëri dem am na caax bu ma la jaax ci kaw laay fi naan ay ñun kaw la leen dëkk am bàyyi sax mu sedd garaaw. non mais da ngay xam man attends man xoola avec la famille si di nga famille si man ak ñoom du famille dañoo sëyante. l'actuel xalifa général des Tidiane mën naa ni sam papa la ci man donc sam papa da ko yar yooyu yëpp dañuy am mais teewul bu wax dëgg jotee da ngay wax dëgg parce que man kenn du ma coloniser man kenn du ma coloniser ci live bi ci dara nag dara benn paa maa ngi dégg benn vidéo patriote di ko partager muy wax lu mel noonu ni leen nag xale yi nag ngeen di gis nii xale yi dañoo yeewu bokkuñoo ak yeneen mag ña xale yi jàng nañ mi ngi leen di wax xale yi dañuy làkk anglais dañuy làkk français lépp jàng nañ seen téere maam yi xam nañ lépp. jànguli tukki nañ am nañ xam-xam. waaw maanaam xamal foo leen di yam yéen bayu leen tool. salaamaaleykum. maaleykum salaam. Baye Saloum. Wallu. waaw allo. Saloum kañ nga ma gëj a gis. doo toog sax ba nemmeeku ma. damaa yor sa numéro nag. yaa ngi sama numéro génnal ci li nga ne saa yi dañ maa woo démb ne ma joma ko ñàkk dafiy ñëw dañoo war a préparer wu ñun patriote yi pour teeru ji ko laxat jaakum rasul barki alxuraan dafa war a ñëw Gabon Libreville jóge fi dem Congo gaa yëpp takku nañ ne kenn demul teertu ji ko ñun ñooy jël suñu xaalis ñooy luye suñuy biis ñooy mobiliser suñu mbooloo waaye dakk na te gëm naa ni ñu ko waxee nañ ko def ndax gaa yi ñu leen ndar kepp barki démb yàqal leen ay bool jënd leen ay boisson ñu mbadaxul ne dañuy feccoo pour fêter victoire bi ndekete yow pièce la ba ñu paree la ko ambassade bi jàllale message am ne son excellence dafay jaar nañu dem teertu ji ko gaa yi bañ fa jugee lañ ma envoyé lien bi ñu dem réunion démb man leen kenn demul fenn képp ku sàngoowul deru bay nag war ngaa wane sa bopp ne demoo ku sàngoo deru bay nag na nga dem ndax fi ne nii moom ñaari parti fi am Diomaye président ak patriote yi patriote moom nee nañ demuñ léegi nag ñoom collectif nañ seen benn mbaboor bu ndaw nee nañ dañuy dem tertu ji ko donc ñu ngi leen xaar ba suba incha allah
loolu laa doon naa yéeg wax leen ko rek di wax ni bëggante leen ak seen xol waaye ñun doomu soxna la ñu yor suñu kilifa doomu soxna la yaayam ku ko gën a sell amul Sénégal te ñun ñëpp ay doomi soxna lañ kenn duñu naxta kenn duñu fat diine ji yàllaa ko moom ca kanamu yàlla kenn mënalul kenn dara sa jëf rek moo la fa mënal dara kon kenn duñu napp kenn duñu tiital kenn duñu jaaxal waaye nag lu waay di yëkkati di ko teg ci kaw ku sell kii bu ñu ko yëkkatee teg ko sa kaw xamal ni kaw bàyyi jàmbur nga ko teg ñu teg ko teg sa kaw ay doomam duñu tontu ñun ñooy ay doomam donc jaa ngeen jëf Baye Fall rafet na. merci beaucoup. kon naa laa jël grand. waaw defal jàmm bu baax a baax. loolu de wallaahi ci yow laa ko déggee sax man de. waaw man Assane laa waaj laa xamatu. ah. barke yàlla xamatuma ko de. man de Macky mu ndaw xamatuma ko dara barke alxam. dara laa xamalo ko. ndax boo seetaan du ko dara. ma dem fu ko neex. gëj naa gis ay affaire. donc daal booy affaire bi loolu la laale la woon gars yi dañ doon testé buñ testé gis nañ ni dëgër na léegi xam naa ñoom ñëpp dinañ xam seen waaw loolu laa yaakaar dama yaakaar na dañoo làmb xool ne dina nooy ou pas kon ñu laal affaire bi dëgër xam nga des fois nga bëreeg nit jékki-jékki xalal jéem a jël tànk bi waa ji rasu nooju la wala nga jékki-jékki xalal bëgg koo mboot xalal mu teggi mboot mi xam nga yooyu noonu daal affaire noonu la demee gars yi dañoo ñëw dugg jéem a sol gars yi kii ñu rëppeelu ñu ne ah xaaral ma génnaat xoolaat ndax man maa ngi ci ma taxawaat samay tàgg quoi amee loolu laa loolu la non loolu la rek loolu la du leneen dañu bëggoon duñu coloniser duñu xalaatal loolu nag moo fi jeex kenn duñu xalaatal mën nañ seq kóllëre di jàmboondoo di màggalandoo di joxolante parfois joxolante ay teranga da yam foofu le reste du ñooy def suñu choix politique ak leneen ak leneen loolu il faut ñu xam ko une bonne fois léegi awuñu élément dañuy indiwaat yeneen yi yàgg yi dañ fi indiwaat nii pour créé waat beneen coow xam-xam bi jeex na amul ci xam-xam bàyyi booy ay gis nga li nga doon wax nii sànq looloo ko indi ay vidéo tafsir beeg yooyu ñëpp dañoo dem toggaat ko tàngalaat dañuy dagg benn affaire bu ndaw rek indi ko pour jéem a créer benn coow xam nga gar mi mës na wax loolu ci mës na wax ci Ousmane Sonko loolu ne Ousmane Sonko bi muy génn këram Sambata Ndiaye Demba Diop kenn yónniwu ko moo xoolal boppam léegi ñu dem jëliwaat ay vidéo yi ay 2021 yi 2022 ma ne kon léegi lii moo ci dem ay 2025 loolu lañ fi indiwaat de pour bëgg a créer waat beneen bad buzz bu leen ko may ma ne waaw baax na léegi am na kii sànq bi muy wax sànq dama jàppoon gis nga man feebar bi ma dal nii dama yaakaar ne xaw ma ñëpp la dalam déet man waa ji dama yàlla jéngal de man su ma ko rombee ci internet bi léegi damay puus sax jàll ku yor photo profil am sax damay puus jàll billaay xaw ma asandaam yàlla meer suma bakkan xaw ma asandaam ndeysaan te bu njëkk niñ ci doon farloo ni bi la ñuy taxaw ma ak Saloum waaw son excellence war na de ci yàlla loolu yàlla nañu ko yàlla baal yàlla na ma ko yàlla jégal yàlla na ma ko yàlla jégal yàlla na ma yàlla jégal loolu bon man du ma regretté de moom moo workat loolu moom yàlla na ma ko yàlla baal Fall yàlla na ma ko yàlla baal yow fi nekkoon di wax noonu yàlla na ma ko yàlla baal parce que problème bi mooy wuy ma non wóolu ni ñu doon concentré woo ci affaire yi ci moom may wax kii am na ko bind naan ndax patriote yow ñun ñoo moom suñu bopp ñun ku ñu jàpp la mais ku ñu bàyyi la am nañ ci droit mais ku ñu jàppoon nee nañu jàppatuma leen ñoo bokkoon yoon bokkatuñ yoon damay bàyyi seen yoon après man dem doon topp pour lan lu ma lay doyee sa waay nag jigéen sax bu ngeen àndee di doxaanante ba dem ba doxaanante bi neexatul nga gis ne que kii maag ba tul dem ñun ñaar la woon moom bu demee ba toog waaw mu ne bëggatuma dan tay bàyyi mu dem nga wuti xel beneen xale bu mool rek ñëw ceene jabar sax boo ko takkee nii mu dem ba benn moom mu santiratuma la da nga koy bàyyi di wuti beneen jabar waaye li ma wax dëgg la de sa kii bi yëngu kan moo wax cristal bi ko ma Miranda di wax nga koy bind ci commentaire yi da nga yaakaar boobu xanaa dama boobu nekkuma fi man juum de man yo affaire band yooyu man yooyu bëgguma di ko ngeen koy waxtaane kon baax na yàlla baax na booy nga lu wóolu wax booy Sall mu tax nga wàcce ko booy nga lu wóolu wax booy cristal la nekk
mooy bi mu ma ndaw man ay di suuf la kon moo xam moom moo bindoon suuf ah wóor rek du caaxaan waxoon naa la sa grand bi. non man yaa ko def grand bëgg naa ko bàyyi de bëgg naa bàyyi sa seetlul benn affaire xaaral may taal sama caméra sax léegi seetlul benn affaire xoolal seetlul benn affaire su thème yi commencé nee na da nga koo wàcce pour ñu jëw ko mais garaawut moom mu ngi koy dégg su thème yi commencé bu ñu duggee ci genre yooyu da ciy concentré wu bu baax 100%. xoolal da ciy def itteem yëpp. xam nga la waa ji waxoon xam mooy la waxoon am na xale bu jigéen bu ma la envoyé woon nga naan man mi ngi mel ne koy def farata waaye wóolu bu toogee xool yitteem la yitteem yëpp la fiy def xam nga la waa ji waxoon ne dafa jël yitteem yëpp di ko def sama faar gi waaye di waaye sa waay bu ñu waxee wax yooyu noonu day concentré wu bari ci dem ci guddi damaa taal live samedi bi damaa taal live ci guddi gi wóolu ñëw fa gars yi xam nga di fa teg ay affaire yoo xam ne gars yi naa ma waay bàyyi mu neex nag du dagg live bi ma ne ko nga ni sama découragé te xoolal gis nga su yéegee ci kaw xoolal góor ñi garaawul de coolul mais jigéen bu wax mën na la wax discours bi kii lii la wax. non ñun li ñuy wax intéressé wu ko de. parce que alxuraan li ñuy intéressé wu ko. mais xaw ma ay boo ko daggee rek. la daa bàyyi ko mu continuer bàyyi ko mu eggale. bàyyi li ma dagg la nga wax ma ne ma ndànk rek papa. garaawul dañ la bàyyi nga wax bul may dagg booy yor nga koo quoi. waaw jërëjëf. jërëjëf lay may de booy dangaa koo nag ma ne ko weeru koor daaw laa ko def lu métti dama ko fekk xool mu toog ci donkaas yi nekk fa naan day live ma fekk ko ci benn live lu ma wax ma xëpp ci suuf mu wax ma ne ko dalil fa lay nekk naan yàlla nee na xale bu nangam sangam xoolal rek day na de xool bi nekk ci buntu loo buntu gémmiñ gi non lii mu ne neexul ba neexul mais lii tayeef la quoi lii moom yaa ko tey. waaw kay. wala kii alxuraan. fulaam la daa fekk ma wér ba pare nag daa fekk ma wér ba pare ma ne kii xaaral tey dama fexe ma dugg ci laayam bi su waaye lu mu wax ma dindi lu mu wax ma teggi leneen mu toogoo yàgg ne mais am naa droit wax wala aw ma droit su ma ko bàyyee bu yëkkatee man ko non non du noonu. d'accord ma c'est ça